alhamdulillah alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bokk ci yàlla li benn nettal la boo xamante ni tey la xew sam benn xarit macha allah moom ko nettali sam benn xarit nee na Mouhamed tey gis naa lu ma yéem ma ne ko lan la mu ne dafa subhanallah dafa dugg tey ci tram bi gis benn famille boo xamante ni bon en apparence du ñooy jullit ñu ngi ay indu lañ donc c'est xaw a bizarre tuuti ak seen colin yu bizarre yi xam mu ne mais ñu ngi ànd ak seen benn doom mu ngi nekk ci poussette doom bu ndaw peut-être 1 an lay am wala boog peut-être 2 ans maximum nee na xale bi à peine sax mu ngi ubbi ay bëtam nee na mu ngi jàpp nii ci weñu kii bi tram bi di xool famille bi nan xoolal ñi nga xam ne ndeysaan en apparence dañoo sori l'islam lool mu xool xale bi ne xoolal xale bi nga xam ne ndeysaan amul bàkkaar mais mu ngi koy wax ci xelam di leen xool mu yéem ko lool mu ne xoolal ñi mais xoolal xale bi nga xam ne yonent sa sallam nee na xale bu juddu dafa juddu ci fitra julit la mu xool xale bi ndeysaan mel ni subhanallah nee na aussitôt xale bi muy ne ni rek ubbi bëti xool ko moom mu ngi wax ci xelam naan di xool waajur yi xool xale bi nee na wallahi dafa waat ci yàlla wallahi lazim mu ne Mouhamed maa ngi giiñ ci borom santaala xale bi dafa ne nii xool ma instant yi may xalaat naan xoolal ñun ñëpp ay julit lañ bañ nekkee xale déjà nee na xale bi ne nii loxoom baaraam bi ba pare nekk nii yëngal ko comme kuy taaya nee na def na ko ñaar yoon après newaat nii loxo bi xoolaat ko newaat nii loxo bi mel ni kuy seede ni amul benn buur bu ñu jaamu ku dul borom bi subhanahu wa taala ne nii yëngalaat baaraam bi macha allah nee na xoolal yaram bi lu mu sentir instant yi noonu yàlla rek ko xam subhanallah nee na mu sentir lu rëy après ne ci xelam allahu akbar ndeysaan wallahi yàlla rek mooy buur la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam